ànd taxawu Madiyana section diaspora bi ñoo amal taxawaay bu am solo ba fàggu ambulance bi ngir andi ko ci dëkk bu sell bi di Touba. tey jii nag am nañu mbégte Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou gannaaw tukki bu am solo ba muy amal foofee ci Europe visité na ambulance bi te it mi ngi def ay taxawaay ngir ambulance bi mën a ñëw ci Touba ca na mu gën a gaaw. jërë ngeen jëf yéen ñi dëkk Madiyana te nekk ci diaspora bi di liggéeyal Serigne Touba ngir ambulance bi mën a ñëw ci Madiyana ngir jàppale ñi dëkk fii ci Madiyana. non bii leen koy jël. kii leen koy jël. yéen a waa. ànd jàpp de. ànd taxawu Madiyana. ànd taxawu Madiyana. ambulance bi da jënd ngir yóbbu ko Madiyana. incha allah tabarkalla. dañ ko daan yëg léegi. incha allah nag seen jàmm. te bañ a def liggéeyam lu bari nag. nit ñi wér lool ba duñ ko soxla. jërëjëf.